général su amee fluctuation au niveau international dañ koy yëg loolu mooy am Nigéria di am ay Ghana des fois dañuy jékki-jékki seen prix multiplié wu par 3 xam nga loolu bu tombé ay élection par exemple xam nga autorités yi nekk foofu si élection boobu dañuy daanu parce que dafay tombé dung bi dafay cher yoo xam ne population yi dañ leen ko mën a muñal donc man daal d'accord naa ci ñu enclencher le processus d'avoir notre monnaie suñ ko mënee am au niveau régional xayrun suñ ko mënul am ñu fexe ba am suñu parce que le développement à partir des pôles bi nga xam ne dañoo nar a transformer léegi matières premières yi au niveau du Sénégal avant ñu koy exporter bu ñu amee suñu monnaie bopp si la ñuy gën a arranger à chaque fois bu ñuy exporter monnaie bi daanu bu ko defee dañuy mën a exporter lu bari suñu balance commerciale daal di équilibré wala mu excédentaire. li concerné notre président de l'Assemblée nationale deuxième institution bi muy El Malick Ndiaye jamono yi mi ngi def ay tournées yu am solo ci këru diine yi ci foyer religieux yi alors donc gis nañ ko keroog fële ca Louga ci bi ñuy waajal commémoration wu maanaam lu jëm ci njabootu Hadj Omar Foutiyou Tall Moustapha Diop mi ngoon ci jotaay bi waaw mu mel ni dégg nañ El Malick Ndiaye mel ni lu koy wax ne ko ñu ngi lay séentu ci biir nga rejoindre ñu alors mu suscité débat kaf la woon wala dëgg la alors Mass Mboup information boobu concernant kàddu El Malick yëkkati mu jëm ci Moustapha Diop noo ko jàngate waaw man xam nga dama jàpp ne transhumance moom régime bi warul def kenn appel de pied à la transhumance ak koo mën a doon laa la wax au sein de Pastef waruñu nangu transhumance di am ba pare nag xam nga Ousmane Sonko dafa waxoon lu am solo mën nañu liggéey ñenn ñi waaye bu seen loxo setee parce que ñun dañoo bokk Sénégal pouvoir am ak opposition yi dañoo bokk Sénégal bu ñu fàtte loolu président Bassirou Diomaye Faye c'est le président de tous les Sénégalais tey ça veut pas dire que boo nekkee APR wala nga mës a occupé poste nekk ci régime bee passé rek waroo liggéey nguur gi non mais na fekk say loxo set déjà say loxo na set rek léegi man nag li jëm ci El Malick ak Moustapha Diop dama jàpp ne kaf la woon rek da ko doon tooñ di ko kaf naan ko woo naa la di pour man tooñ la mais tooñ boo gis nag dañ ci jàngee parce que interprétation yi ko masse politique bi wala askan wi di interpréter moo lay wan ne war nga mën a jàng ne askan wi nanguwuñu transhumance surtout ñoo xamante ne aussi vraiment dañu jàppal seen loxo dafa takk ci gestion nguur gi ñoom Moustapha Diop ak ñeneen ñu bëri na ci. force Covid du moo doon def chèque 100 millions. moo doon def chèque 100 millions yi moom ñu koy jëli par jour. léegi nag kooku tey jii jàpp naa ne booy kaf ak moom sa waroo kaf ak moom ci transhumance man li ma jàpp man Mass jàpp naa ne même El Malick buy kaf ak moom kaf gi warul bokk ci transhumance ndax dafa am bët boo xamante ne moom la ko Sénégalais yi di xoolee moom Moustapha Diop boobu. léegi nag moom suñu autorité lii di xew yëpp. des fois nga gis waa Pastef c'est une famille bu ñu gisee loo xamante ne ci kër gi jaaduwul dañuy génn wax ko. te loolu parti de am démocratie. ça veut pas dire que ñu naan non booy nii dañoo bëgg histoire non. projet bi la ñuy sécuriser ñoom en même temps. gis nga ñii jàpp ne ñoo sécuriser projet bi non mais c'est la jeunesse. askanu Sénégal ñoom ñooy sécuriser projet bi bu ñu gis loo xamante ne. jaaduwul avant autorité di ko wax. mais askan wi ñooy njëkk génn. mais dénigrer ko dénoncer ko. léegi nag jàpp naa ne c'était mal placé ci lieu boobu que El Malick di tooñ Moustapha Diop ba naan ko woowoon naa la tey naa nga mën ngaa mais yooyu aussi vraiment appel de pied boobu même bu dee kaf la c'est pas élégant jëm ci ku mel ni Moustapha Diop ak ñeneen ñoo xamante ne aussi dañuy gérer suñu deniers publics par rapport ak rapport Covid bi aussi li mu ci doon def yëpp man je vois mal tey jii El Malick donte doon kaf mu def ko vers Moustapha Diop bu ko defoon ci keneen du garaaw. yaa ngi dégg léegi nag loolu man dama nekk koo xamante ne open mind la dama jàpp ne yaa Moussa mii bu nekkee APR man ma nekk Pastef yàlla jox ma nguur gi. ma xool yaa Moussa loxoom set wala mu ëpp ma compétence. mu leer mën na maa dimbali ci réew mi mooy mën naa ko woo parce que loxoom set na parce que ñoo bokk Sénégal parce que dañu wutee ay vision wutee gis-gis mais teewul bu fekkee moom mën na jariñ Sénégal mais il faut ñu xam ne Sénégal benn parti moomu ko. ñëpp a ko bokk ñu mën a ànd liggéey waaye li ñu dul nangu nag mooy sa loxo taq nga bërëngu ci man bi ba ñuul kuk
ñu naan la kaay bokk loolu moom vraiment nekk na loo xamante ne parce que benn image rek laa lay jox Djibi Ndiaye Guèye ñu ngi ko Djibi Diagne kii Djibi Guèye Ndiaye chef de protocole bu kii Ousmane Sonko ñu ngi ko sax décoré honoré ko c'est bien parce que jàmbaar la mais dafa am benn photo boo xamante ne dañ ko gis vidéo muy accolade Antoine mais réseaux sociaux bi yëpp toj parce que boobu Antoine dañu jàpp ne loxoom dafa taqee laale ci li xew ci événement yi kon c'était mal vu ñu gis Djibi Guèye Ndiaye doon accolade Antoine Félix Diome noonu aussi même chose la bu ñu gisee tey El Malick bien que jàmbaar la nit la ku gëm projet bi muy kaf ak Moustapha Diop ba di ko tooñ boobu dañuy gis ne c'est mal placé voilà. balaa ñu yëkkati jotaay waxtaan bi ñu ci cappaandaw gi li Mass Mboup wax ci. Mass wax na lépp. waaw Mass wax na xam nga Mass moom c'est un patriote pur et dur moom il ne négocie pas avec l'ancien régime quoi. te nu mu tëddati projet bi dafa am des anges gardiens yoo xamante ni duñ maye dara tu vois. moo taxit de. te amul kenn ku ñu rus ci ab mbir yi. moo tax gars yi wax Pastef nii. et puis nañ bàyyi naan booy yi. ils n'ont pas droit à l'erreur quoi. ils n'ont pas droit à l'erreur bu ñu gisee ci réseaux sociaux yi. ay kilifa ñoo fa nekk di wax nañ bàyyi naan booy yi. comprendre nga. man daal ñii ne ci réseaux sociaux yi. man je fais des émissions wala ma toog plateau. mais kenn ci ñoom envoyé ma loo xamante ne damay xam ne li ma wax juum na. ma toog sur le plateau rectifié ko. ça va. mais du ñu ay booy de. dañu bëgg Sénégal waxi la rek xam nga ñun suñu président yi sax ay booy lañ man tey ji ba may wax a Sonko wala Diomaye booy yi laay wax. dégg naa sa copain Cheikh Abdou Bara Dolly. doy tët ko bàyyil mu sedd quoi. ma ne ci neige ba. naan waa cag-cag yi. tey dama koy déglu damay ree ba sonn quoi donc tu te poses une question ndekete Sénégal ñii ñoo doon suñuy député. non vraiment est-ce que yaa ngi dégg wax ji mais man li may wax ci projet bi xam nga mooy lan li ma leen di conseiller mooy compétence rek doyul. gis nga compétence rek doyul mais il faut que moralement qu'ils soient sincères des personnes yoo xam ne qui sont sincères moralement qui ne sont pas du ñoo xamante ni duñu ay hypocrites. Absolument. Tu vois ak ay égoïstes tu vois. Troisième point bi tamit mooy il faut que ñuy inspirer il faut qu'il inspire. waaw parce que dirigeant pour nga mën a diriger pour nga mën a nekk leader il faut que nga am compétence yi. nga nekk nit ku sincère ba pare tu dois inspirer ko. Absolument. léegi nag on connaît que nguur moom day soppi nit. parce que ni nguur moom nañu wax te il y a les réalités du pouvoir. Absolument. fi mu toll nii ñoom bu fekkee ni ñoom ñiy falu ñu ngi ci côté sentiment ñun les Pastefien nekkuñ ci sentiment de. ah oui. nañu xam luñ leen waxul nag. bu baax kay. wax jaa ngi noonu. non dañ leen fa teg ils sont pas plus méritants que les autres. moo tax ñenn ñi. dañu war sax di jël seen téléphone yi. comprendre nga. c'est très tôt ngay woo ñenn ñi. ñu et puis il y a beaucoup de Pastefiens yoo xamante ni. si non. non je comprends qu'ils soient occupés. ils sont accessibles man dama koy wax. inaccessible. koo ci woo tey jii pour nga jot ko problème la wala def bon. ma ne mais on avait annoncé une rupture. non je te dis xam nga kii xam nga Imam Dramé. xam nga ay jamono Imam Dramé wax na ko fii. Imam Dramé waxoon na ko fii gars yi di koy sikk. tu vois mais dañ leen woo duñu leen. moom nag façon bi mu ko waxee la. ah bon de façon bi mu ko waxee la. parce que yaa ngi dégg wax ji moo tax li njaasee li moo tax jëwriñ li mu wax waaw moo tax jëwriñ li mu wax c'est extrêmement important. c'est-à-dire compétence rek doyul. parce que compétence bon loolu leneen la am na ñoo xam ne. soit ay mag lañ am nañ yàlla dimbali na ñu jot am yenn expérience yi wala ñu am yenn jàng yi. loolu rek doyul ndax gis nañ fi ñoo xam ne ñoo ëpp ñëpp ay compétence te bi ñu leen joxee alalu Sénégal. dañu war sax saxee donc man lu ma gëm. mooy nguur gi en tout cas poste de responsabilité lépp loo xam ne ministre la directeur général président de conseil. loolu nañ ko jox waa Pastef 100% loolu amul ma dem te ñëw loolu yëpp nañ ko jox waa Pastef parce que il faut nga gouverner ak say nit mais nit ñi nga xam ne ñoo comprendre projet bi ñoo comprendre vision bi quand même nit ñi nga xam ne boobu ba léegi yàgg nañu côtoyer Ousmane nekkoon nañ ci parti bi xam nañ li ñuy bëgg xam nañ li ñuy bañ mais boo defee ay compétences yi sa waaye da nga fi am ñoo xam ne ils sont compétents mais Sénégal taxul leen jóg seen bopp moo leen tax a jóg moralement xam nga ñaari Sénégalais yi dafa am Sénégalais yoo xam ne bu ñu juddoo ba léegi même éducation bi ñu leen jox éducation wu nga dàqale oto dàqale kër waaw sa papa moo gën a intéressant papa yi ñoom su loolu lañ leen yar ba ñu màgg am ay sénégalais yoo xam ne peut-être yàlla moo leen ci yar mais lu ñu xam mooy débat Sénégal rek quoi ñoom Sénégal mooy seen préoccupation xam nga ñaari sénégalais yu ute nañu
te dafa mel ni nag sénégalais yi nga xam ne Sénégal mooy seen préoccupation dañoo bari ci projet bi ñooñu nañ leen jël jox leen ay responsabilités. bu ñu réussiree ñu tàccu ñu xam ne réussir nañ. bu ñu réussirul nag ñu xam ne jéem nañu def nañ lu ñu mën. absolument mais en tout cas bëgg nañ réew mi par exemple tey bu ñu defoon bilan ñu ne gars yi dañoo échoué ci emploi des jeunes. garaawul mais xam nga la moo bon ñu ne gars yi ñu ngi tabax ay almadi gars yi yor nañu ay milliards gars yi compte bancaire man genre échec yooyu laa mënul d'accord. absolument vraiment. essayé nga am échec waaye échec bi gën a bon moom mooy nga ñàkk. échec boo xam ne yaa ko defal sa bopp. yow li nga waroon a jël pour liggéey ko Sénégal yaa ko def. réew mi échec yow nga réussir. waaw mi ngi noonu. comme directeur de société bu chemin de fer daaneel ko ba pare ne nañ ko jaay. kon Mbaye Diouf par exemple. Mbaye Diouf. par exemple quoi waaw. Sarr. grave ça. mais Sénégal suñu réew mi. war na mën du nekk. waaw mais quand même mentalité yi changé na quand même il faut accepter ça. non réew mi par A ou par B day changé. li nga jubal-jubanti bi dafa arrangé wul ñu bëri. parce que ñi fi nekkoon c'est des faussaires yoo xamante ne. liñ fi daan nekkee mooy njooñ daaj teg dil nekk ci ministère yi di lijjanti ay marché di ci am ay pourcentage mais yooyu ci boppam moo war a jeex Sénégal. mais l'ex banque mondiale la français la nu mu tudd te mu violé woon soxna si États-Unis la. Strauss-Kahn. Dominique Strauss-Kahn. DSK mais DSK ci wàllu compétence.